وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. mbokk yi comme niñ ko waxee woon ci li romb ñu bokk ko dégg mooy bunti càggutéef yi nga xam ne lislaam daf ko daganal bunt yooya ñu tëjee ko caabi ju xam ne moom la ñuy ubbee bunt bi ñu dëgmal te mooy leeral gi ñu leeral lenn ci riba ak li aju ci banque yiy jëflante ci riba. amma tomb bii di alkasbul xaraam fàgguteef bu xaraam ci suñu njàngat dañu gis ne dafa am sabab yu koy waral mu amit lor yu muy jur. bu dee sabab yi waral càgguteef gu xaraam ba ca jiitu mooy ñàkk ragal yàlla ñàkk rus yàlla. ragal yàlla ak rus yàlla rafet noo koy fuugloo di ko gendeeku di ko teewlu ci sa xol foo mën a toll dana dox diggante nit ki ak lépp lu xam ne yàlla gërëmu ko. jullit bi nga xam ne dafa ragal yàlla rus yàlla am na kaaraange gi koy aar ba du tàbbi ci lu xaraam. loolu moo tax Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu jàngal nañu dëggantaanu rus yàlla ci xamle hin wu xam ne wu matale sëkk la wu xam ne su dëggoo dana nekk kaaraange ci borom ba du tàbbe ci lu yàlla xaraam. mu ne istaxyu min allahi xaqa alxayaa qaal qulna inna nastaxyi walhamdulillah qaal laysa zaak walakin alistixyaa min allahi xaqa alxayaa an taxfasa alrasa wama wacaa walbatna wama xawaa waltadkur almawta walbilaa ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء. mu ne na ngeen rus yàlla dëgg-dëgg rus ñi muy waxal ñu ne ko moo na dag ñun de rus nañu yàlla. xam ngeen baatu rus cosaan bi mooy li ngeen di seetlu ni ko arab xamle taxayyurun wa inkisaarun min xawfi ma yuhab wa yuzam ak soppeeku la ak damm-damm guy jot doomu aadama ngir ragal luñ ko yeddee walla luñ ko ŋàññee luñ ko sikkale. léeg-léeg nit di romb sax aw nit nga gis tànkam damm di jaxaso ndax dafa rus mbooloo mi. mu ne leen du rus googu laay wax du loolu laa tuddee rus yàlla gu ngeen di rus yàlla. mu ne waaye li ma jublu ci rus yàlla dëgg-dëgg rus mooy sa bopp bii ak li mu ëmb nga sàmm ko. bopp lan la ëmb moo ëmbi bët bu ca xool lu yàlla araamal moo ëmb làmmeñ bu ca wax lu yàlla araamal
moo ëmbi nopp bu ca wax lu yàlla araamal paxi bakkan yi moo ko ëmb bu ca xeeñtu lu yàlla araamal sàmmal bopp ak la mu ëmb naka noonu nga sàmm biir ak la mu tiim biir lan la tiim ñaari yëf ñam wa cay dugg ak pëy ma ko ronu nga sàmm nga dëkk di fàttale ko dee ak keroog bi ngay ràpp fënëx ci biir bàmmeel bari la looy fàttale ko loolu na ngeen xam ne ku bëgg àllaaxira ak teraanga yu fa am dana nangoo bàyyi taari àdduna yi ko daganut ku def loola kookaay ka rus yàlla dëgg-dëgg rus kon rus yàlla malaan la walla miir la bu xam ne bu àndeek ragal yàlla borom mën a tudde tàbbi ci lu yàlla xaraamal waaye képp ku xam ne summi na mbubbum rus yàlla kooku dootu faaleeti la muy fàggu di ko dajale ndax ci fu dagan la ko ñëwee walla fu xaraam la ko ñëwee looloo tax Abu Mas'ud al Badri ci xadis bu xam ne al Buxaari génne na ko ci saxiixam dafa cay nett ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwa ida lam tastaxi fa faal ma shit bokk na ci li fi nit ñi fekk ci wax yi nga xam ne yonent yi dañ koo doonante ñoom ñépp ko daan wax mooy su fekkee doo rus defal lu la neex bi maanaam boo dul rus man ngaa def lu la neex du fut santaane waaye xabaare ak tëkku la mbokk yi rus yàlla ak ragal ko dana jàjji nit ki bu baax a baax a baax a baax ci lekk lu xaram am na benn xew-xew kuñ ko waxal nga jàpp ne aw léeb la Abu Xasaan Isa bnu Abdillah al Basri mooy nettali mu ne dégg na Alxasan bnu Arafa di wax ne góor googu ñu tuddee jàkka ji ñu nekk Abdullah ibnu Mubaarak nettali na ko moom Abdullah ibnu Mubaarak nettali na Alxasan bnu Arafa mu ne ko damaa nekkoon Saam mooy li ñuy wax Syrie tey ak Jordanie ak Liban lépp ci Saam la bokkoon mooy damaa nekk Saam am waaju xam ne dama ko àbboon xalimba pour bind ci léegi nag ma fàtte ko koo delloo dem ba yegg Marwa xam ngeen Marwa mooy fan mooy capitale Khurasan ci Union soviétique mu ne ma dem Marwa ma fàttaleku ne waa ji delloo ma ko xalimbaam ma wàññeekuwaat dellu ba Saam ma delloowaat xalimba gi borom mbokk yi xool ngeen ji daw lu xaram lu tax parce que dafa xam gravité lu xaram dafa ragal yàlla rus yàlla bëggul yàlla gis ci moom lu xam ne lewu ko mu jaral ko bàyyi ko waat Union soviétique ba Syrie pour delloo ji benn xalima ñooñu yàlla dafa teewoon ci seen xol fu ñu mën a toll am na beneen xew-xew benn jigéen ci salafu saalih dafa toog ci guddi mu ngi mooñ taal làmp bi ba yàgg rek tàgge ñëwal ko di ko tàgge jëkkër ji
fekk mu ngi doon mooñ mu yëlëb loxoom mu ne lii ndono am na ci cër ndax lii ñuy mooñ sama jëkkër a ko moomoon ak alalam la woon joxoon ñu ko dee na bàyyi ko fi kon ndono am na ci cër am na ñu ci bokk léegi kon sañatuma koy lekk pétrole bi mu taaloon di pétrole borom kër gi mu ne nañu fay làmp bi ndono am na ci cër xam ngeen lu ko yóbbee loola ragal yàlla rus ko ki nga xam ne rusut yàlla ki nga xam ne du rus sañ naa def lu ko soob waaye ki ragal yàlla te rus ko moom yàlla du ko gis mukk parce que moom bu booba xoolut nit ñu ko gis yàlla la rus moom la ragal mu gis ko muy yóotu benn franc bu xam ne daganu ko kon ñàkk ragal yàlla ñàkk rus yàlla sabab la ci sabab yi fàggul xaraam ñaareelu sabab bi yóbbu nit ci fàggulu xaraam mooy alxirsu ala almaksabi saria xër ci fàggu gu gaaw bëgg a gaaw a bari alal bëgg a gaaw a am kër bëgg a gaaw a am oto bëgg a gaaw a moobale bëgg a gaaw rek bañ ngeen ba nu ngeen ko tuddee time is money waaye na fekk mu dagan na dagan na lew ñenn ci nit ñi dañoo yàkkamte seen warsak dañoo bëgg léegi nañ am alal ju bari nañ régler yu bari tax na nag bu boobaa ñoom seen gisin mooy fu ñu ko amee baax na defe naa yéen a ngi dégg sax alal duñ ko liggéey dañ koy lijjanti weet diw ma ne dañ ko lijjanti waaye ku ko lijjanti dana lëj moom ma ne alal buñ ne duñ ko liggéey dañ koy lijjanti ma ne weet diw ma ne danañ ko lijjanti waaye ku ko lijjanti lëj lijjantil alal ji waaye yow da nga lëj yow nañu xam ne warsak jubluwaayam warta nekk na gaawti bari déedéet warsak mën naa yéex a ñëw ci ñenn nit mën naa far néew sax nag ci ñenn nit loola séddale bi yàlla la waaye ngi nii yàkkamte aw warsagam dana ko jural mu koy sàkku ci mooy yàlla moo na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tandekuloo nañu loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu ibnu Mas'ud radiallahu anhu nettali nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laysa min amalin yuqarribu min aljannati illa waqad amartukum bih wala amalin yuqarribu min annaari illa waqad nahaytukum anhu fala yastabti'anna ahadun minkum rizqah fa inna jibril alqa fi raw'i anna ahadan minkum lan yaxruja min addunya hatta yastakmila rizqah fattaqu llaha ayuha nnas wa ajmilu fi ltalab fa in istabta'a ahadun minkum rizqahu fala yatlubahu bima'siyati llah fa in istabta'a ahadukum rizqahu fala yatlubahu bima'siyati llah fa inna allaha la yunaalu min fadlihi bima'siyatihi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne amul benn jëf bu leen di jegeñal aljana lu dul ne digal naa leen ko amul benn jëf bu leen di jegeñal safara lu dul ne tere naa leen ko kenn ci yéen bu mu yàkkamti war sagam gis ne dafa yéex a ñëw jibril de
sànni na ci sama xol maanaam waxyu na ma jottali na ma waxyu gu bàyyi ko ci sama borom ne kenn ci yéen du génn àdduna lu dul ba te mu jëlee warsagam ba mu mat sëkk kenn ci yéen du génn àdduna fekk warsag wi ko yàlla séddee am na lu ci des jotu ko kon nag yéen nit ñi ragal leen yàlla rafetal leen ni ngeen di wutee warsag kenn ci yéen gis ne warsagam dafa yéex bu mu ko jural mu koy fàggoo ci ak mooy yàlla na ngeen xam ne yàlla ngëneel ya mu yor duñ ca jotee mooy ko yàlla ngëneel ya mu yor duñ ca jotee mooy ko mooy yàlla du tax a jot ci ngëneel yàlla yi kon boroom xel day xam ne àdduna mi luy jeex la day yëg ne bu génnee àdduna mi danañ ko taxawal ci kanam boromam danañ ko laaj lépp lu mu fàggu woon nu mu ko amee lépp lu mu dépensé itam nu mu ko dépensé Muaz radiyallahu anhu day nett jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne lan yazuma qadama al abd yowma alqiyama xatta yusala an arba an jasadihi fima ablah wa an umrihi fima afnah wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa wa an ilmihi kayfa amila yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kenn ci yéen tànkam du yëngatu di toxu kero yowmal qiyaama lu dul ba tañ ko laajee ñeenti mbir danañ ko laaj yaramam wi nekkoon ndaw am kàttan bu dëgër ci lan la ràppee ba màggat ci lan la yaram wi ràppee ab dundam ci lan la jeex alal ji fu mu ko jëlee ba mu ko amee itam fu mu ko dugal li mu xam lan la ci jëfee kenn ku nekk fa mu taxaw yowmal qiyaama balaa tànkama yëngatu jëm aljana wala jëm safara danañ ko laaj ñeent yi kon nag mbokk ndéem jëfandikoo nga xel bul jaay sa diina ngir bànneexub àdduna bu xam ne day jeex àdduna day jeex kon bànneexam day jeex doomu aadama dundam day jeex comme kon moom itam day jeex rikkuwaay bànneex su tuuti sii di jeex nga xam ne benn cëmbaxtal ci biir safara rek fàttaloo na nit mboolem bànneexe àdduna wal iyaasu billah rikkuwaay jëfandikool sa xel bu mu la tax a wuti lu xaraam Anas ibnu Malik radiallahu anhu day nettali ci xadis bu xam ne Muslim moo ko génne ci saxiixam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli nnaari yawma alqiyaama fa yusbaqu fi nnaari sabqa summa yuqaalu lahu ya bna aadam hal ra'ayta xayran qat hal marra bika na'iimun qat fa yaqulu allah wallahi ya rab wa yu'ta bi ashaddi nnaasi bu'san fi dunya min ahli aljanna fa yusbaqu fi aljannati sabgha ثم يقال له يا ابن آدم هل رأيت بؤسا قط هل مر بك شدة قط فيقول لا والله يا رب ما مر بي بؤس قط ولا رأيت شدة قط yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yowmal qiyaama danañu indi waa ju xam ne ci ñi gënoon a xewlu gën a bànneexu ci waa àdduna la bokk te fekk nag mu bokk ci waa safara buñ ko indee yowmal qiyaama ne ko ca mbax ci biir safara suub ko ca benn yoon yëkkati ne ko nakam yow doomu aadama
ndax mos ngaa gis yiw aw yiw ndax mos nga koo gis ndax benn xéwal mos na laa romb lan lay tontu mu ne wallahi yow sama borom déedéet mosuma gis yiw xéwal mosuma romb te xoolal ni ko yonent bi waxee min an'ami ahli dunia mu ngi bokkoon ci ñi gën a xeewlu ñi gën a bànneexu yaa axi 10 000 francs sañ lay buux ci liggéey ba enveloppe bu 500 000 bañ lay jox ci ron taabal ji 2 millions yañ la wiiral ci sa compte jaru ko de bu ñu ne cëmbax ci biir safara yëkkati bu ñu la laajee ndax mos ngaa gis yiw da nga ne déedéet ndax mos ngaa dajeeg ndax bànneex mos na laa romb da nga naan déedéet kon bépp bànneex bu xam ne teeruwaayam mooy safara suur ko na la jabal gi bamb sa morom yi raw nañ la diw moo doon sa promotion am na nangam nga ne waaw man dama bëgg aljana ak lu ma mën a manqué ci àdduna dama bëgg a mucc ci safara ak lu ma mën a rëcc ci àdduna yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne dinañu indi waaju xam ne mu ngi bokk ci ñi gënoon a tar ay coono ak i mettit ak i jafe-jafe ci àdduna waaye fekk mu bokk ci waa aljana nee na buñ ko ne cëmbax ci biir aljana benn yoon ne ko doomu aadama nakam ma yow mos ngaa gis tar-tar ak jafe-jafeem ndax mettit mos na laa romb moom itam dafay géej wallahi yow sama borom mosumaa gis mettit mosumaa gis coono mosumaa xam luy tar-tar ndeke bànneexu àdduna benn cëmbax ci safara fàtteloo na ko coono àdduna benn cëmbax ci aljana fàtteloo na ko rikk waaye kon bum la jaral wuti lu ñu lay duma ëllëg kon bañ a yàkkamti sa warsa bañ a yàkkamtee bari le mën na laa musal ci lu xaraam waaye ñu baree bari sabab boobu moo leen di tàbbal ci lu xaraam loolu bu ñu xooloon dëggantaan lii ci seen kanam dinañ ko sori tomb ñetteel bi mooy at-tama'u wa adamu al-qanaa'a foqale ak ñàkk a doyoo bari na ñu xam ne mooy sabab bi leen dugal ci wut lu xaraam moo na rek bu ñu xamoon duñ ca dugg jullit dafa war a xam-xam gu wér ne yàlla subhanahu wa taala nim séddalee sunuy fan yi ñu fiy dund ba kenn du la dundal say fan kenn du lekk say fan manoo dooleeku ci fani kenn nga gëm ne noonu la yàlla séddalee warsak yi itam te nag xër ak foqale borom manta mucc ci ñaari mbir waa ji xër ci bëgg yëf yi ñëw manta mucc ci coono waa ji foqale manta mucc ci toroxtaani moo tax arab yi démb dañ daan wax ne adalla al xirsu anaaq ar rijal xër ak bëgg foqale moo toroxal moo suufeel loosi góor ñi foqale ak xër ci am ñett na seen loos ba ñu torox ci seen kanami morom kon ku bëgg sëb jë siggi foo mën a toll muccal ci foqale te na nga gànnaayoo doylu moo tax dañu nettee ne ibnu adham dafa doon wax mu ne qillatu lxirsi wa tama
tuurisu sidqa wal wara wa kasratu alxirs waltama tuurisu kasratu algammi waljaza ibnu Adham dafa da wax mu ne néew xeeb ak foqale dafay jural nit ki dëggu ak soos liñ ci jublu mooy sa xol bañ lu xaraam sa xol bañ lu xaraam dafa lay jural dëggu ak xol bu bañ lu xaraam mu ne waaye nag bëri bëgge ak foqale dafay jural borom ay tiis ak i caalit dafay jural borom ay tiis ak i caalit mbokki foqale dafay sëlmaxaal xol ba borom dootul gis mbir yi ci seen dëggantaan dootul xoolati mbir ya gën a kowe li ci bëtam ci kanamam rek lay gis moo tax Kaab ibnu Malik al Ansaari dafay nettali jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma zibaani jaa'iaani ursila fi ganam bi afsada laha min xirsi almar'i ala almaali walsharafi li diini yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñaari till yu xiif ñu dugal leen ci géttu xar wala géttu bëy gënuñoo mën a yàq waa ji bëgg alal ak bëgg daraja na diinaam di yàqu bëgg alal ak bëgg daraja ni mooy yàqee diina moo raw ñaari till yu xiif ñu dugal leen ci biir géttu gàtt géttu xar wala géttu bëy nañ fay yàqe xamal li ma wax leer na am déet ñaari till yu xiif ñu dugal leen ci troupeau ay xar wala ay bëy lañu fay yàq du gën a garaaw waa ji bëgg alal bëgg daraja ni diinaam di yàqoo bi maanaam ki bëgg alal bëgg daraja na diinaam di yàqoo moo gën a garaaw till yu xiif yooye nañu yàqi ca jur googu kon foqale ak ñàkk a doylu waa ji bëgg mucc ci wutinu alal wu xaraam fokk mu daw ñaar ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi wax loolu jox nañu benn exemple benn misaal ab royukaay ci doylu ak ñàkk foqale dafa ñu nettali benn xew-xew bu xam ne al Buxaari ak Muslim génne nañ ko ci seeni saxiix yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ishtara rajulun min rajulin aqaaran lahu fa wajada arrajulu allati ishtara alaqaara fi aqaarihi jarratan fiha zahab fa qaala lahu allati ishtara alaqaar xud zahabaka minni innama ishtaraytu minka al-arda wa lam abta' minka az-zahab wa qaala alladi lahu al-ard innama bi'tuka al-arda wa ma fiha fatahaakama ila rajul fa qaala alladi tahaakama ilayhi alakuma waladun qaala ahaduhuma liya gulaam qaala al-aaxar liya jaariya qaala ankixuu al-gulaama al-jaariya wa anfiquu ala anfusihima minhu wa tasaddaqa ñii ñaar lañ ñu xam ne wallahi bu ñu leen xooloon bët danañu xam doylu li muy def ci doomu aadama ñàkk foqale dignité gi muy jox doomu aadama yaakaar naa kon danañu xër bu baax a baax ci roy leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy nettalil xew-xew yu mel nii leçon la ñu ciy jox dafa bëgg ñu roy ñu mel nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ci ñi leen jiitu woon dafa am benn waay
waaye bi dafa waa ji dafa jënd suuf terrain dafa jënd benn terrain ci beneen waaye la ko jëndee ki jënd ci bi muy defar suuf si rek mu fekk ci ndaalu def or njaq lu def or lii lan or wurus mu yenu ko dem ci ki ko jaayoon suuf si ne ko am sa or bi suuf nga ma jaayoon waaye jaayoo ma woon or te or bi ci sa suuf si laa ko fekk am sa or waa ji ne ko déedéet man suuf si ak la fa nekk laa la jaayoon kon or bi sa or la man mooma ma ko allahu akbar ñu dem tribunal ñun lan moo ñu yóbbu tribunal ñun mooy du sa àq sama àq la wala déet moomoo ko maa ko moom ñun loolu moo ñuy yóbbu tribunal ñoom lan moo leen yóbbu tribunal mooy moomu ma ko yaa ko moom gis ngeen tey marche yi ñu dégg yëpp ak garab yi ñu dégg yëpp lan moo koy lal lan la ñuy wax dañuy revendiquer suñu droit wala déet alquran ba alquran jeex doo fa fekk revendiquer sa droit loo fay fekk mooy defal sa devoir alquran ba alquran jeex awfu bil uqud awfu bil ahd yuufuuna bin nasr matale alquran matale lay waxat lu tax bu ñépp defee la leen war ku jotul àqam ba di ko laaj dootu amati wala déet ñii dem tribunal lu leen yóbbu kenn ku nekk nee na du jël or bi moromam moo ko moom àttekat bi moom it jaaxle nu muy àtte seen diggante mu toog ba yàgg mu ne waaw ndax yéen ñaar ñi ndax am ngeen doom kenn ki mu ne waaw man am naa doom ju góor keneen ki mu ne waaw man am naa doom ju jigéen mu ne kon buntu ñëw na léegi ni ngeen di def seen ñaari doom yooyu ngeen di sëyloo wante doom ju góor ji na takk doom ju jigéen ji su ko defee jox ko ci can la ca def ñu dépensé woo ko seen diggante nii la àtte seen diggante yaa ixwaan lii bu ñu ko waxee suñu waa jamono ñu ne ay léeb la hadis baa ngi ci delluwaay yi gën a wér ci lislaam mooy albuxaari ak muslim yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ñu xew-xew bi xam ngeen lu ko juram ñaari yëf doylu ak ñàkk foqale yàlla nañu ko yàlla wasagal tomb ñeenteel bi ci sabab yi waral fàggu bu xaraam ci suñu gisin mooy réere danse bu garaaw bi nekk ci fàggu lu xaraam ak àtte yi ca tegu lu bari ci nit ñi dañoo réere danse yi nekk ci lor yi nekk ci fàggutef bu xaraam ak àtte yi ca tegu ak jeexil yu bon yi nga xam ne mën na koo jur loolaa tax ñu doyadal ko loolaa tax fu ñu dajeek alal rek jël lu taxaw ci seen kanam ñu lekk waaye ña ko xam dëgg ñoom deeyaa leen ko gën a yomb albuxaari yu nett nañu ci saxiixam xew-xew bu mu jëlee ci suñu yaay Aïsa radiallahu anha suñu yaay Aïsa mu ne Abubakar radiallahu anhu dafa am benn bis benn surgaam bu koy liggéeyal andil ko ñam Abubakar lekk bi mu lekkee ba pare surga bi ne ko man ndax lii ma jox la nga lekk xam nga fu mu jógee mu ne déedéet fan la jóge surga bi mu ne ko ca ceddo ga balaa may dugg ci lislaam dafa am waaju xam ne dama ko defaloon gisaane man nag manuma woon sax gisaane dama ko nax rek mu dajeeg man nag léegi daldi ma jox fay gam ma waroon a fay ca gisaane booba loolu mooy li ma la jox nii nga lekk Abubakar nan la def dugal loxoom ci gémmiñ gi looju mboolem lu mu ca lekkul lépp daf ko wacc ba biiram dara desatu ci ngir lan ngir xam gravité lekk lu xaram
lu ne mel nettee nañ ko Omar ibn Khattab radiyallahu anhu dañ ko indil soow mu naan soow mi neex ak moom lool mu laaj ki ko jox ne ko waaw yow sa soow mi neex na de foo ko jëlee mu ne ko man de waaye gëléemi asaka yi laa romb ma ratti ci la ma ca ratt mooy soow mi ma jox la nga naan ne ko nga ne mu ne waaw Omar dugal loxo ci gémmiñ gi mbooleem la mu naanoon ci soow mi mu wocc ko ba mu jeex te mooy njiitu jullit yi booba am dogal ca alal ya am waru garu di ko sàmm waaye comme asaka yi la bokk te moom gëmut ne war naa jël ci asaka yi soow ma waay ratt jox ko te yëgut ko naan na ko mu ngi ci biiram waaye du fa des mbokk yi ca jamono yooya jamonoy saxaaba yi ak ñi jàng ci ñoom te mooy ña ñëw seen gannaaw jullit am na nu mu doon dawee lu xaraam ndax danse bi ñu ngi ci nettali benn jigéen dafa doon wax borom këram mu ne yaa haada ittaqi llaha fi rizqina fa inna nasbiru ala aljuu wala nasbiru ala annaar mu ne jëkkër ji sang bi ragalal yàlla ci ñun ñun kat mën nañoo muñal xiif su fekkee amuloo lu dagan loo indi waaye mënuñoo muñal safara yowmal qiyaama rikk waaye bu ñu lexal lu xaraam boo amul ñëwal ñu muñ xiif bi te mucc ci safara mbokk yi yaakaar naa ne ku yoor barab dafa liggéey lu tuuti di ruus ñëw ci sa loxo même boo gëmoon ne doyut la yàgg sa njaboot su fekkee bàyyi nga xel waxtu kàddu soxna si sa junnee xel du daj dara di ñëw ci sa loxo lu xam ne bokkut ak la yàlla daga dara nga war ko am waaye nag réeree dañuy wax ne jaahil buur la réeree gravité ak danger bi nekk ci fàggu lu xaraam tax na ñu bari loola luñ koy tuddee sens lañ koy tuddee dama am sens déedéet da ngaa am essence amuloo sens de essence bu lay lakk nga am lor yi nga xam ne lekk lu xaram dana ko jur te moom laa junj ci tomb ñeenteel bi wane ne réeree ko moo tax ñu bari ñeme ko lor yooya danañ ci junj ay tomb bi ci njëkk mooy zulmatul qalb wa kasalil jawaarih an at-taa lekk lu xaraam fàggu lu xaraam day jur lëndëmu xol day jurit cër yi tayal ci jaamu yàlla soo xamut loru cër yu tayal ci jaamu yàlla xamal nit ki feebar ba gémmiñam tayal ci lekk ndax nit mën naa dund ci lu du lekk ak naan su feebaree ba ay cëram tayal ci lekk ak naan xam nga ne musiba dal na ko jaamu yàlla mooy dundu rooxo yaram wi su fekkee lekk lu xaram day tayal loo cër yi ci jaamu yàlla mooy rooxo gaa ngay dee moo taxit xol ba day dal di lëndëm loolu danaa ko baamtuwaat xadis la bu ma baamtu ay yoon ci waxtaan wi ndax dayo bi mu toll moo tax mooy kàddu gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innahu laa yarbu laxmun nabata min soxtin illa kaana naaru awlaa bi bu ngeen xoolee xadis bi ñëw na ci ñetti labs ñetti baat bi ma ci njëkk a tudd mooy aw yaram du sox
aw yaram du saxee ci lekk lu xaraam lu dul safara moo ko yeyoo ñaareel ba ma tuddoon ko mooy aw suuxu yaram aw yàpp yaram du saxee ci lekk lu xaraam lu dul safara moo ko yeyoo gis ngeen lafs bi dafa ne aw yaram du dolleeku ci saxee lekk lu xaraam lu dul safara moo ko yeyoo Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma day wax mu ne inna lil xasanati nuuran fi lqalb wa diyaan fi lwajhi wa quwatan fi lbadan wa ziyadatan fi lrizqi wa mahabbatan fi qulubi alxalq wa inna lissayiati sawadan fi lwajhi wa zulmatan fi lqalbi wa wahnan fi lbadan wa naqsan fi lrizq wa bughdan fi qulubi alqalb Ibn Abbas mu ne lu baax lu lew lu dagan day jur ak leer ci xol day def leer itam ci kanam dafay dëgëral yaram itam mu am kàttan dafay nekk dollante itam ci warsak day jur xoli mbindeef yi itam bëgg la waaye safaan ba mbon mbon ya day jur ak ñuul ci kanam ak lëndëm ci xol ak néew doole ci yaram ak wàññeeku ci warsak boole xoli mbindeef yi bañ la yaakaar naa ne ku doon xool pour nga gis loolu dana la yomb lool da nga gis ay mooykati yàlla ku xam ne rombagu 50 ans bu la rombe di kobar kobari nga ne kii boo sàggane mu ngi ci 99 ans yaram wa doye di kàttan du fa nekk lu ko waral bàkkaar yàlla mooy yàlla kon lekk lu xaraam gaaf gu njëkk ga muy jur mooy lëndëmu xol ak tayalloo cër yi ci jaamu yàlla ñaareel ba mooy gadabul jabbaar wa duxulu naar merum buur bi ak dugg safara fàggulu xaram mbokk yi day waral yàlla mere jaam bi day waral yàlla dugal jaam boobu safara abi umaama alxaarisi radiallahu anhu dafay nettali xadis bu xam ne muslim génne na ko ci saxiixam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp ku xam ne jël na àqu jullit ci waat gu mu waat ba tax ñu jox ko àq booba te mu xam ne moomu ko kooka na xam ne safara war na ci moom aljana xaram na ci moom ñu ne ko yonent bi même bu dee lu tuuti mu ne même buy dammitu socc sax nag waxut buy socc de buy dammitu socc sax Buxaari rahimahullah dafay nettali xadis bi ñu jëlee ci xawla al ansaariya mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna rijalan yataxawaduuna fi maali llahi bi gayri xaq fa lahum nnaara yowma alqiyaama ay gaay ñu ngi xuus ci alali yàlla yi lu dul dëgg surfacture nga fa surfacturation nga fa lu amul rosé nga fa ëlbati ba trésor jox la naa nga ma nga fa xuus boo xamul baatu xuus taw bu xam ne tali bi dafa fees ak ndox nga bëgg caa dox nooy def du da ngay xuus yonent bi ne ñii xuus ci alali yàlla yi nga xam ne nu leen neex nu seen loxo jotee rek ñu xuusee ca noona ci lu dul dëgg yonent bi ne ñooñu fa lahumu naar safara lañ am yowma alqiyaama wala iyaasu billah ñetteelu tomb ci lor yi nga xam ne lekk lu xaram dana ko jur fàgg lu xaram dana ko jur mooy adamu qabuli du'a ñàkk nangu ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñuy nettalil ci xadis bu muslim solo mu ne
inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa inna allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin qala ta'ala ya ayyuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan wa qala ta'ala ya ayyuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum ثم ذكر صلى الله عليه وسلم الرجل يطيل السفر أصعص أغبر يمد يديه إلى السماء ويقول يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغزي بالحرام فأنى يستجاب له yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla de ku sell la du nangu lu dul lu sell te nag yéen ñi gëm na ngeen xam ne yàlla li mu digal yonent yi loolu la leen digal yéen itam yàlla dafa ne yéen yonent yi lekk leen ci yu sell yi te ngeen jëf-jëf ju baax nekke ku bëgg a jëf-jëf ju baax da ngay lekk lu sell ku jëfut jëf ju baax ku lekkut lu sell du mën a jëf-jëf ju baax loolu la yàlla digal yonent yi lan la wax ñi gëm mu ne yéen ñi gëm lekk leen ci yu selli li ma leen warsagal lekk leen ci yu selli li ma leen warsagal yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ca nettali benn waay bu xam ne dafa tukki muy yàgg ba kawar gi tas yaram wi fënd poussière kon toll na ci fu xam ne bu yërëmtaloo yàlla yërëm ko yonent bi ne mu tàllal ay loxoom di ñaan boromam naan yow sama borom yow sama borom waaye fekk ne kooku ak lekkam ci xaraam la jóge ak naanam ci xaraam la jóge ak colam ci lu xaraam la jóge te itam ci lu xaraam lañ ko dundal yonent bi mu ne kii nu yàllay nangoo ñaanam kon ñu déggee ci ne li yàlla di nangu ñaan ndax am na xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne inna rabbakum hayyun karim yastaxyi min abdihi ida rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sufra yonent mu ne seen borom ku tedd la ku am kersa la rus na jaam bi tàllal ko ay loxo di ko ñaan mu delloo ko loxoy neen waaye ànd ak loolu waa ji ngir dund gi muy dund ci lu xaraam tax na bu tàllalee yàlla loxo yàlla du ko nangu ñu déggee ci ne tayal ci jaamu yàlla mu ngi juddoo ñaare ci lekk lu xaram waaye naka noonu ñaan gu ñàkk nangu day tax yàlla bañ a nangu ñaanub jaam bi lu ko def lu leer la mooy waa ji jëf na jëf yu baax ñaan na yàlla waaye nag yàlla ku sell la te du nangu lu sell te waa ji dafa salte ndax dafa lekk lu xaram kon bokk na ci lori fàggutef gu xaraam borom di ñaan yàlla du ko nangu loolu nag xamal ne du yem ci fàggu ki fàggu gannaaw mu ngi dundal njabootam ci lu xaraam moom it bu dee bàyyi fi njabootam buñ ko ñaanale yàlla du nangu moom it bu ñaanale waajuram yàlla du nangu kon rikk waay nañu daw lu xaraam ndax yàlla nangu suñuy ñaan tomb bi ñuy jeexale mooy adamu qabuli al amal saalix fàgguteef bu xaraam day tere yàlla nangul jaam bi jëfam yu baax loolu amut misaal bu ci gën a rëy bi ñu Omar ibn Xattaab radiallahu anhu nettalil te Muslim solo xadis boobu mu ne qutila nafarun yowma xaybar fa qaalu fulaan shahid xatta dakaru rajulan fa qaalu fulaan shahid fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kalla inni raaytuhu fi nnaari fi abaatin aw fi burdatin gallaha summa qaala li ya bna alxataab qum fa naadi fi nnaas annahu laa yadxulu aljannata illa almuminuun fa qumtu fa naadaytu fi nnaas Omar radiallahu anhu mu ne bisu Xaybar dafa am ay gaay yu ñu rey ñun nag
ñenn ci saxaaba yi di wax ne diw dee shahid na diw dee shahid na ba ñu tudd benn waay ne diw shahid na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mukk kooku shahidu de kooku man gis naa ko ci safara ngir benn malaan espèce mantu bu xam ne daf koo sàcc ci alal ji ñu jël ci noon yi dencal ko boppam benn sër walla benn mantu bu xam ne bi ñu xeexeek noon yi jël seen alal dafa rocci mantu boobu mu dencal ko boppam boolewut ko ci li ñu war a séddale loola mu dencal boppam moo ko jural ñu rey ko fi sabilillah muy jëf ju gën a màgg ju mën a dugalaate aljana waaye lu xaraam loolu mu fàggu tax na mu bokk ci waa safara ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne gis naa ko ci biir safara tudd itam sabab bi tax mu dugg safara muy ab mantu bu xam ne faju dara ci àdduna yàq àddunaam ak àllaaxira kon xadis bi jàngal nañu ne ndeke fàggu téef bu xaraam day tax jëf ju baax ji ak nu mën a toll yàlla bañ ko nangul borom kon yàlla la ñuy ñaan mu warsagal ñu warsag wu lew te dagan mu barkeelal ñu lam ñu warsagal te itam soril ñu sunu digganteeg lu xaraam ni mu sorilante diggante penku ak soow allahumma inna na'uuzu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yaxsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajabu laha wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain jazakumullah xeyran yaa imam waxtaan bi matale na incha dañ ko liñ si séntu woon defe naa am nañ ko si maanaam mat na te leer na ñoo ngi si gërëm imam bu baax di ko wax jazakumullah xeyran di ko ñaan yàlla ñaanal ko yàlla may ko moom aussi rizqan tayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan comme ni nga ko waxee woon sànq am na ay question yu fi jot a rot dañ ko liir jox imam mu jëm ci tontu boo amee aussi yeneen question yoo xam ni ñu dañ bëgg a jël parole wax ko ñu may leen parole aussi ñu wax ko donc question yi fi ñëw 6 questions laa fi jot bi njëkk mu ngi laaj def naa imam xaw na ko tontu sànq sax mooy koo xam ni da nga ko yoreel xaalis te mu mënatoo ko gis war a mënatoo dem fu mu nekk nan nga war a def donc yoral nga ko xaalis mais mënatoo ko gis fenn te xamoo fan la nekk léegi nan ngay def ak xaalis boobu nga ko yoreel ñaareelu laaj bi fi ñëw mooy ki nga xam ne dafa donnu ay action banque maanaam ay action yoo xam ne ci banque la am na cër donc ci banque bi moom propriétaire en partie la donc ci banque bi kooku est-ce que dafa war a jaay action yi pour tàggali kook ñoom xaalis nu mu war a def xaalis boobu war a est-ce que dafa war a continuer di jël ay dividendes ci banque bi comme actionnaire noonu dafa doon woon donc action yi ñetteeli question bi kii dafay laaj est-ce que ki nga xam ni mbër la war a waykat la est-ce que xaalis bi am ci bëre bi ak ci way bi est-ce que loolu riba la maanaam alalu way ak alalu mbër est-ce que riba la war a du riba ñeenteelu laaj bi mooy ki nga xam ne dafay def bëccëg maanaam bëccëg fukk wala ñaar fukk mu ni est-ce que loolu riba la maanaam loo war a jaayee junni nga jaay ko junni ak ñaar téeméer muy est-ce que bëccëg donc riba la wala du riba. 5e question bi waaw mu ni luy àtte ci ki nga xam ne dafay liggéey ci banque ki nga xam ni ci banque lay liggéey lan mooy àtteem ci diine. juróom-benn laaj bi ni terminé en attendant yenn laaj yi ñëw ci assistance bi
mu ni lan mooy riba jënd ak jaay maanaam commerce lan mooy seen riba. Donc question yi la fi jotoon su amee peut-être yeneen question yoo xam ni ñu dañ bëgg a jël directement parole wax ko may nañ leen aussi ñu wax ko si gàttal mais mën nañ jox déjà imam mu tontu si question yi jotoon tafaddal. alhamdulillah wa salaatu wa salaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala laaj yi ñëw benn bi borom dafay wax koo ameel àq laa koy tuddee man du ma ko tuddee alal rek du ma ko tuddee xaalis rek àq mën naa nekk xaalis mën naa nekk oto mën naa nekk yére mën naa nekk am na koo yoreel benn àq bu xam ne dem nga ba bëgg ko koy delloo waaye xamoo foo koy gisee ba delloo su fekkee wér na ne sa pexe yépp def nga ko te mënatoo am trace pour delloo ko àqam boobu boroom xam-xam yi dañu ne loola danga koy saraxe yéene ko tiyaaba ja ànd ak fas yéene su feeñoon moom waa jooju nga delloo ko àqam te dese sa tiyaaba yow ñaareel bi ku xam ne dafa doon na cër ci banque maanaam waajuram walla mbokkam actionnaire la woon ci banque bi ndax day continuer action booba ma ne la su fekkee banque bi du banque riba de kon continuer action ba wàññiwul dara benn société la ci société yi amaa su fekkee banque buy jëfandikoo riba la keroog ba nga doon ne cër bi keroog nga war a bloquer participation bi waratoo liggéey dara luy dolleeku ci la nga fa fekkoon gannaaw bi nga xamee ne banque bi riba lay liggéey parce que booba yaa ngi dajale riba amma la nga fa fekkoon moom dafay dugg ci buntub li yàlla wax ne fa in tubtum fa lakum ru'usu amwaalikum su ngeen tuubee seen capitaux yi ngeen jotoon am yéen a ko moom da koy jël day jël action bi action ba la mu compter ci valeur loola daf koy jël ba xam na ne valeur bi nàngam la ci xaalis ki muy doon na ko moom mu jël ko bu ko jëlee moom kenn mooy doon bu ko neexee dem yóbbu ci coffre-fort bu ko neexee def ko ab dénkaane ci banque bi waaye du ca jël intérêt bu ko neexee jël ko yóbbu denc ci coffre-fort bu ko neexee dénk ko banque bi waaye na du ca jël intérêt amma bu fekkee mbooloo lañu moom muy doon dañoo sañut sax bàyyi ca banque ba dañoo war a séddoo même bu ñu ko bloqué sañu ko fa bàyyi ne ñoo ko bokk amut ci miraas dañ koy séddale ku nekk jot wàlla wallahu a'lam amma beneen tomb bi muy kiy fàggu alal ci bunt yu daganut lu mel ne ay woy lu mel ne ay làmb du fàggu hin wu dagan ndax kooku alalam mën na ko saraxe la ndax alal riba la wala du riba ndax alal jooju riba la ndax li ñu fàggoo ca soirée ba la ñu fàggoo ca ndi ngeen ko xamee ci buntu yooyu ñàkk dagan ndax riba la nañu xàmmee
kullu riban xaraam wa laysa kullu xaraamin riba bépp riba dafa xaraam waaye nekkul ne lépp lu xaraam riba la tudd xaraam mooy lu ñàkk dagan xaraam mooy lu ñàkk dagan lépp lu ñàkk dagan dañu naan lii daganut mu des nag gannaaw ba mu ñàkkee dagan ndax nekk na riba wala nekkul riba riba mooy joxe alal xaar ca ñu delloo la ko ak ndollent joxe alal xaar ca ñu delloo la ko ak ndollent bu ca dollent loolu mooy riba mbaa leer na kon jëlal misaal jigéen ji jaay boppam alal jooju muy fàggu lu xaraam la waaye du tax ñu ne riba riba moom buñ koy wax toujours dafay dellu ci wàllu alal ak ndollent tomb ñeenteel bi mooy ñiy def bëccëg baat boobu dafa gàtt ci ñu tontu dañu naan su fekkee kii def bëccëg dafa yor piis bi di ko jaayee 5000 ku jënd 5000 la ku leb ba weer wi dee 5000 la ku ko jël bëccëg bu nekk nga dugal 500 ba muy jeex 5000 la loola aayu gannaaw njëg gi genn la aayu amma su fekkee ne ku ko jël léegi fay 5000 lay fay waaye nag ku xam ne dafay jox par tuuti ba muy jeex kooka 7000 lay fay 6000 lay fay su yeboo sax 5500 loolu moom riba la ndax njëg gi genn la dolli fay gi yéexee gee tax yéexee googu tax ñu dolli la ngay fay nag moo ko def muy riba bu juróomeel bi mooy àtteeb kuy liggéey ci banque nañu laaj ndax banque bi dafay liggéey ci riba wala déet su fekkee day liggéey ci riba bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na ku lekk riba bi ak kiñ ko lekkal ki ko lekk mooy ki joxe ñu fay ko lu ëpp kiñ ko lekkal mooy ka ko fay lu ëpp yonent bi rëbb na ki lekk riba ak kiñ ko lekkal ak ka ko bind ak ka ko seede ñoom ñeent ñi ñoo bokk ci bàkkaar nañ ma wax kii liggéey ci banque ndax kenn la ci ñeent ñi xam déet ma ne la kon mu ngay liggéey ci riba kon ak dagan amu fa walla nga ne ma génn na ñeent ñi ba tey ñu wax la am àtteem ci misaal waa ji banque bi nañ ko woo pour tabaxloo ko am mbir walla defarloo ko frigo walla monteloo ko ab climatiseur ak yi mel noonu koo ko joteewul ak ribaawu banque bi daal aw ñaqam lay daan te waaye daal ñeenti ñi moom ku ci bokk yonent bi ñaan na yàlla dàq ko ci yéen na wala jas juróom-benneelu laaj bi lan mooy riba ci commerce lan mooy riba ci commerce riba ci commerce mën na am ci ñaari wàll ba ñetti wàll benn bi mooy nit ki ameel la 500,000 waxtu jot amagul lu ko fayee nga dëkk di ko soñoxal fayal sa bor bi ba mu ñàkk pexe
ñëw ne la waa léegi dama bëggoon nga jaay ma climatiseur bi 600,000 mu ne waa léegi jaay naa la ko 600,000 mu ne ko kon nag léegi jël ci sa 500,000 mu ne waa léegi jàpp naa sama 500,000 ñaataa ca tegu 100,000 léegi beneen boru 600,000 juddoo fa te 500,000 la yore la waaye loolu mu ngi am boobu riba la ci commerce waa ji dafa jënd jaayaat te laalu xaalis te dollee ko am boobu façon mën na am ci beneen waa ji dafa ñëw ne la jaay ma climatiseur bi ci 500,000 mu ne jaay naa la waaye nag man li ma ko mën a jëndee ci yow léegi mooy 400,000 mu ne waa ba tey d'accord mu compte 400,000 jox ko climatiseur bi fi mu nekk jógee woo ko waa ji dama 400,000 fin de mois mu war a fay 500,000 lu loolu la ñuy wax bukki boobu du dagan riba beneen façon riba mooy or ak or ñu koy jaayante tàndarma ak tàndarma ñu koy jaayante ceeb ak ceeb ñu koy jaayante bele ak bele ñu koy jaayante xorom ak xorom ñu koy jaayante argent ak argent ñu koy jaayante yii buñ leen di jaayante su ca benn ëppee morom ma riba la su ca benn teewee ba ca des borom ne ma dem te ñëw andil la riba la kon bu mu ci mën a doon yadan bi yadin maslan bi masl loxoog loxo lay doon kem ak kem lay doon 500 grammes or laa lay jox boo ma joxee 502 grammes riba la or bi ñuy jaayante maag yow 500 grammes yow it nga may jox te it day nekk teew ak teew loxoog loxo bu poids bi sutantee riba la bu lenn li teewee la ca des pàddu riba la boobu benn xeet la ba tey ci xeetu njaayante yi ci riba beneen bi na nekk ne CFA ak euro la ñuy jaayante nga ne ma 2 millions CFA laa soxla woon maa ngi euro bi mu ne la waaw indi sa euro bi ma dem boutique ba ma dem bureau ba indil la CFA bi riba lay doon bàyyee ku euroom demal sa bureau jël sa CFA ngeen ñëw loxo ak loxo waaye soo jëlee euro bi dem bureau ba jël fa CFA pour indil ko nekk na riba bi lislaam di tëral àtte yii booba informatique amul xam ngeen ne marché bi léegi mu ngi soppeeku ay diggante par seconde dara mën naa jël euro bi léegi dem sama bureau baa may dellu si ci moom yëf yi yéeg wala mu wàcc wala de yàlla mi tëral àtte yi xamoon na lii dana am moo tax même instant boobu d'accord ci loxoog loxo lay doon kon ñetti façon yi bu ci nekk riba dana ci juddoo ci commerce loolu su fekkee nag xeet yi wuutee nañu ñu jaayante nu ñu soob am nañ fi yeneen question yu jógee ci internet bi donc ñoo ngi fàttali ni émission en fait conférence bi am na koy suivre donc ci internet question yu jógee donc ci internet bi am na ñaari question pour l'instant première question bi mu ni benn américaine boo xam ni moom avant muy nekk jullit avant muy tuub dafa jëndoon benn kër bi nag da ko jënd ak intérêt léegi ba si yàgg mu dem ba si digg bi mu tuub léegi nan la war a doxalee ak kër googu d'autant plus dafa war a continuer di fay ak intérêt ba léegi maanaam nan la war a taxawee donc par rapport ak
contrat boobu mu amoon juutu woon muy dugg ci diine day intérêt amoon. beneen question bu jógee ci internet bi mooy ñoo xam ne dañoo donn benn kër boo xam ni ay njaboot la ñu bari ñoo ko donn ay frères yu bari ñoo ko donn ci kër gi leen dëkk ñoom léegi ñoom bu ñuy séddoo kër gi nan la ñuy war a def bu ñu waree def miraas bi séddoo kër gi nan la ñu war a def. beneen question bi nga xam ne ci mbooloo mi fii la jóge ay ñetti question la encore yu bees kii mu ni moom dafay yar ay xar ba pare dafa am kuy bi yenn saa da koy yóbbu ci ay xar yu jigéen wala xar yu jigéen ñëw mu leen tëbal seen xar yu jigéen mu ni léegi est-ce que xaalis boobu muy am ci kuyam boobu di tëb yeneen xar est-ce que mën na ko consommer mën na ko jël dañ ko ciy fay waaw li kuyam dem di tëb ay xar yu jigéen. ñaareelu laaj bi jóge ci mbooloo mi fii mooy est-ce que mën nga jaay benn produit boo xam ne yow ki nga koy jaay amoo confiance ci moom non est-ce que mën nga jënd la bëgg a wax est-ce que mën nga jënd produit boo xam ne ki nga koy jënd amoo confiance ci moom. dernière question bi lan la l'islam di wax ki nga xam ni dafay liggéey lu bari daal maanaam day fàggu alal lu bari ba fàtte consacré benn temps ci njabootam ak jàng diineem koo xam day xaalis bu bari ba li muy jox njabootam ci temps ak li muy jàng ci diineem maanaam dafay néew lool war a du am. donc ñetti question yi lañ fi amoon fu naa mën nañ yem ci question yi bu amul yeneen question parce que moo ngi xaw a timis am ñoo xam ne ñu war a ñibbi fu sori donc yi mooy dernière question yi ni war a tontu insha allah. alhamdulilah. kii dafa jënd kër ci njëgu riba lu njëkk muy tuub dugg ci lislaam su yeboon ne dafa leb kër su fekkoon jënd bu pare la kon kër ga yemb na njëgg yemb na waaye nag noonu lañ koy tuddee ñoom waaye leb la maanaam mu ngi fay jeexagul du noonu waaye riba daf ca am foofu man danaa soxla woo leeral gu romb gii lu tax mooy su fekkee ne dañ laa jaay kër gi ci njëg nga war koo fay ci nangami weer wala nangami at du bokk ak suñ la joxee xaalis nga jënd kër war a fay kër gi borom sañ na la ko jaayee njëg bu ngeen déggoo nga fay ko léegi nag mën naa yàqoo ci ñu ne borom dafa la ne bu dee fukki at yi nangam nga ko koy fay bu dee fukki at ak juróom nangam nga ko koy fay yëpp yi day dooleeku su fekkee day dooleeku moom riba la su fekkee nag banque bi dafa jënd kër moom banque bi moo jënd jaay la la nga koy fayee lenn li la amul yokk bu ca yokk ci diire bi jënd na ko 50 millions maanaam jënd na ko moo xam lu mu ko jëndee waaye moom moo la koy jaay 50 millions 50 millions yi fukki at la koy jaay loola yaa moom yaa ngi fay pareegoo du riba amma su fekkee daf la jox xaalis da nga ne gis naa kër guy jënd guy jaay mu ngi jar 40 millions lebal ma xaalis ma jënd ko mu lebal la 40 millions teg ci intérêt ne la 50 millions nga may fay riba kon bu ngeen xoolee ñetti mbir laa wax yu xam ne ñaar yi riba la benn bi du riba bu fekkee dañoo jënd kër gi jaay la ko ci fukki at 50 millions ngay fay waaye fukki at ak benn nag 52 millions ngay fay ndax tardé gi loolu la riba amma su fekkoon ne yem na ci la doon doole ku ko nekk na tax na mu nekk riba
bii nga xam ne dañ laa jox njëg nga jëndi kër di fay lu ëpp li nga leboon riba amma bi nga xam ne ñoom ñoo yor seen kër ñoom ñoo gis kër guy jaay banque bi dem jënd ko njëg bu ngeen mën a déggoo te fixé ca fay ko mu jeex bu boobaa du doon riba wax ji nag day dellu ci kii nga xam ne dugg na ci kër gi léegi ti pareegut ti fekk kër gu xam ne départ ba riba la woon ndax mën naa retiré wu wala mënta retiré su fekkee mën naa retiré wu ñu delloo ko la mu ca jotoon a def mu delloo kër gi bañ a continuer riba loolu la war loolu nag kay dund mbir ma moom du ma ci bëgg a romb ñaareelu laaj bi ñu xam ne dañoo doon kër di mbooloo nu ñu koy séddoo nu ñu koy séddoo lu yomb la benn ci ñaari rek mooy benn ci ñett yi mooy am mooy ne nombaru néeg yi dëppoo na ak limu woy doon yi ñu séddoo leen ko ci kemtalaayu néeg yi mu jeex nombre néeg yi dëppoo wut ak cëri way doon yi kon benn ci ñaari moo taxaw ci seen kanam kenn ci ñiy doon na ko jënd muy moomeelam njëgg way doon yi séddoo ko bu loola mënut am ñetteel ba moo fa sës mooy nañu ko jaay jàmbur njëgg way doon yi séddoo ko waaye kër gi kenn du ko jaay te amuñu lu ñu génnee cëru way doon yi loolu wax la waaye lislaam xamul te ñoo bokk ndey it ñoom ñëpp bokk ndey baay jarul séddoo loolu itam du lislaam kii moomoon faatu na ak moomeelam toxu na dem ci am mbooloo moom ku nekk dafa war a jot ak xam ndax ku nekk ca mbooloo moom ëllëg dafa am ñu koy doon amma ki yor xar mu góor muy tëbu xar yu jigéen ñu ko cay fay masala bi am na lu ma ci gisoon waaye sama xel teewlu dëggantaanam fi mu ne moo tax mënuma ci tontu ma ne masala mi am na lu ma ci jàngoon waaye maîtrisé wu ma ko ci sama xel fii ma toll moo tax kon mënuma ci tontu beneen laaj bi jand ci ku xam ne wóoluwoo ko ci lan nga ko ñàkk wóolu maa da nga wóolu ne lii muy jaay moomu ko daf ko sàcc su fekkee loolu ñàkk kóolu gi kon daganoon nga koy jënd ndax boo ko jënd yow ci sàcc yi nga bokk bi ci mujj waa ji nga xam ne ay waxtoom daf koy jeexal ci ndajalem alal ba sàgganee njaboot gi ak jàng diinam waxuma dajalem alal de jaamu yàlla ci boppam nit ki amut àq jeexal ca waxtum lépp keroog ba Salmaan ganajee Abu Darda fekk jabaram mu ngi bàyyeeku lool sori lool ak toilette ak sañse yooyu mu ne lii nag mu ne ko sa mbokk mi amul soxla ci àdduna mu déggee ca lu gën a xóot loola Abu Darda ñëw tegal Salmaan ñam wi ne ko lekkal dama woor mu ne ko duma lekk lu bata nga lekk ndoor ak man mu dog lekk ak moom guddi ñu tàmbalee tëdd mu ne mu ngay jog mu ne ko tëddal ñu dem ba yàgg mu bëgg a tey jog mu ne ko tëddal dem ba yàgg mu bëgg a jog mu ne ko tëddal ba guddi gi sori mu soog ko ne waaw léegi nag nañ jog ñu julli bañ xëyee daf ko ne sa borom am na ci yow àq sa bakkan bii am na ci yow àq sa njaboot gi am nañ ci yow àq ña lay siyaare si am nañ ci yow àq
joxal borom àq bu nekk àqam. Abu Darda ba mu nettalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii daf ko ne sadaqa Salmaan wax na dëgg te wax ju ne melit la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Abdullah ibn Amr ibn al-As sa soxna am na ci yow àq sa yaram am na ci yow àq sa borom am na ci yow àq joxal borom àq bu nekk àqam. kon jël àq yëpp dajale ko ci àqu kenn te mooy fàggu alal loolu du lu dina gërëm. dañu naan waa ji na jox àqu xam-xam wàllam na jox àqu njaboot wàllam mu jox àqu liggéey bi wàllam. wallahu alam sallallahu alayhi wa sallam. encore. am na benn question bu jógee ci internet toujours mooy dernière question du soir incha allah mbokk mi dafay laaj ni moom dafa leboon xaalis ci banque muy takk jabar mu leb xaalis donc pour wut ay équipement yu mel noonu ay matériel pour këram mu dem ba si liggéey bi mu tuub est-ce que léegi dafa war a garder matériel boobu war a nu muy def ak matériel boobu mu jëndoon ak intérêt yooyu mu leboon si mu jëloon si banque bi pour am matériel bi. tey amma matériel bi mu jëndoon bu ngeen xoolee aaya bi ci sootu Baqara yàlla subhanahu wa taala dafa ñu xamal ne fa in tubtum fa lakum ru'usu amwalikum laa tazlimuna wala tuzlamun su ngeen tuubee seen kaptu alal yi ngeen jotoon a am yéen a ko moom kon li fi nekkoon jiitu tuub ga waxuñ la ne saraxe ko génne ko kër gi loola yaa ko moom jël ko dagan na la waaye nag musiba ba mooy delluwaat ci riba foofa la musiba ba nekk foofa moom ka ko def waa safara la bokk. amma bor bi mu leb man mënumaa wax ne bu mu fay bor ba ndax jàpp naa ne bu ko bañoon a fay lu romb loola fekk ko ca kon dafa nekk mbir mu xam ne amatul ca suwa xanaa mu fay la ko tegu te jéggulu yàlla subhanahu wa taala gannaaw amul beneen pexe su amoon beneen pexe nag bu dul fay di joxe riba ñu koy lekk kon booba lay def waaye gannaaw amul beneen pexe nag day joxe loola tuub diggante mu borom wallahu donc egg nañ si jeexalantalu waxtaan bi ñu fi dajale woon tey ñoo ngi sant bu baax di gërëm imam Aboubacar Sall bi ñu defal waxtaan bi di gërëm aussi mbokk yi tey waxtaan bi ñu fàttali juste que waxtaan bi ki moo ko organisé woon AMS maanaam amicale des anciens étudiants musulmans du Sénégal maanaam ay étudiants yoo xam ñoo ngi woon université di doon yëngu ci seen diine période bi nekkee université ñu dem ba pare donc seen jàng université après ñu xalaat ni li ñu doon liggéey ngir diine ngir seen jëm kanam aussi waruñu ko arrêté rek bu ñu bàyyee jàng bi ñu xalaat ni donc war nañ ko mën a continuer donc ñoo dajaloo waat ñoo nekkoon ay nit ba nekkoon ci mosquée université ñu nekkoon institut donc ñu dajalewaat boole seen am seen doole di continuer di yëngu ci yoonu daaw bi donc amical boobu donc moom moo organisé woon waxtaan bi tey te lii lenn la ci ay waxtaan wala ay jëf yi muy jëf donc bokk na ci li muy liggéey ci ay objectif am maanaam di jàppale étudiants yi nga xam ni ñoom ñoo ñu wuutu ci liggéey bi ci biir université loolu benn pàcc la donc ci liggéeyu amical bi beneen pàcc ci liggéeyu amical bi aussi bokk na ci di dimbali ay cas sociaux maanaam ñi nga xam dañ nekk ci ay jafe-jafe te comme ñoom yàlla dimbali leen jàng ba pare yàlla may leen wërsëg bu ñuy mën a yor seen njaboot li ñu jàppale en même temps ñi nga xam ni yàlla seen loxo jël seen ginnaaw donc cas sociaux yi nga xam ne day am ci ñoom seen biir ak ñi nga xam nekkul seen biir ay oustaz yoo xam ni yàlla di leen nattoo ay feebar aussi bokk na ci li amical bi yëngu mooy di leen jàppale ci ay garab di leen jàppale seen hospitalisation ak seen frais de médicaments donc bokk na aussi ci yëngatu amical bi aussi mooy daara yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu dem di leen defal ay visite médicale gratuite wut ay médecins yóbbu suñu garab dem di leen faj ci loo xam ni ñoom du ci def benn frais loolu ay yëngatu la yoo xam ne amical bi moom koy yëngatu bokk na ci aussi ay formation interne yoo xam ne ñu ngi koy def suñu biir ay benn weer bu jot ñu dajee benn samedi bu mujj ci weer bi ñu dajee def ay formation suñu biir
ak formation yoo xam ne dañ koy bokk ak ñëpp comme lu ñu dajale tey fii boo xam ne dañuy toog waxtaan suñu benn point suñu diine waxtaan si comme tey nii loolu mooy formation externe yi. bokk na si aussi formation initiale maanaam li nga xam ne ñun amuñu chance am ko maanaam nekk ndaw ba nga nekkee xale am ñu lay jàngal diine nga jàng sa tubaab jàngale sa diine loolu aussi ñu fexe di ko rattraper ak ay xale yi nga xam ni ñoo ñu féete ndaw maanaam ubbi benn école boo xam ni ñoo ngi ko ubbi moo ngi nekk donc Sacré-Cœur école boobu ñoo ngi ko am école primaire la daf lay jël xale bi depuis mu nekk maternelle jardin d'enfants ba muy am entrée en sixième dafa formation boo xam ni dañu am formation islamique jàng seen diine jàng arabe en même temps ñu jàng formation war programme ministère de l'éducation nationale maanaam école boo xam ni école mixte la war a bilingue en même temps loolu aussi bokk na ci yëngatu yu xam ni amicale bi moo ngi koy yëngatu école boobu donc créé depuis 2000 ñoo ngi suñu 4e promotion ay élèves yu xam ni am nañ seen entrée en sixième et à chaque fois dañuy am entrée en sixième français am entrée en arabe en même temps am seen certificat français aussi te en même temps ñoo ngi jàngale seen biir seen diine donc loolu bokk na ci yi nga xam ne quelques actions yi nga xam ne amicale bi moo ngi ciy yëngatu ñoo ngi ciy woo ñëpp koo xam ne aussi bëgg na ay information yu gën a raw yi aussi bu ñëwee fii nañ ko ci jox ay information am na site internet aussi mën nañ ko yebal foofu aussi mu ay information yu jëm ci amicale bi donc amicale vraiment moo ngi remercier mbokk yi ñëw yëpp ci waxtaan bi moo ngi leen di ñaanal lu ñu fi dégg aussi ñu jariñoo ko moo ngi ñaan aussi ñu dellu ci delluwaay bu rafet seen njaboot di ñaanal bu baax aussi sunu imam Aboubacar Sall imam unité 17 mosquée unité 17 bi ñu defal waxtaan bi ñoo ngi koy ñaanal bu baax yàlla dëgëral taxawaayam yokk xam-xamam donc pour mën a tëj waxtaan bi ñoo ngi koy delluwaat kàddu gi pour mu defal ñu benn doigt dafa dolli wallaay xanaa du'a duñ ci wax lu romb li Abdullah ibn Umar ibn Khattab radiyallahu anhuma waxoon ne qallama yaqumu rasul sallallahu alayhi wa sallam min majlisin illa waqad daa bi hadihi alkalimat néewaan na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee cib jataay lu dul fekk mu ñaan baat yi ñun itam kon dañuy wax baat yooyu ñu doyloo ko insha allah اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه جزاكم الله خيرا يا إمام